mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal nag bu baax a baax toujours ci ànd bi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy ànd ak Serigne Babacar ñu koy def ak yéen ngeen miin ko bu baax a baax Serigne Babacar ci waxtaan yi nga xam ne da koy def ak yéen ci ñaan yi moo xam ci wàllum pàcc bi nga xam ne dafa fare ci traditionnel beeg yu ni mel yooyu yëpp Serigne Babacar daf ci ñëw ak yéen toujours ñu am mbégte bu baax a baax di seq ak moom waxtaan Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu di lay jaajëfal bu baax a baax di lay bàyyi nga nuyoog bokk yi ñuy seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wala alihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli di leen fay nuyoo bu baax a baax. jërëjëf sëñ Babacar comme ni nga ko waxee mbégte boobu la ñu am ñun tamit saa su nekk di waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum actualité saa su nekk tey nag ñu fas yéene waxtaanee comme ni ñu ko waxee actualité bari na ci penc mi lool bokk na ci pal gi nga xamante ni bi pal nañ ko Hawa Bokar Ly moom tamit bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci nguur ak Macky Sall ñenn ñi jàpp ne dañ doon bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ doon sànni xeer Ousmane Sonko rawatina jamono yi nga xam ne am na dossier moom ak Adji Sarr naka noonu dàq gi nga xam ne dàq nañ ko Cheikh Omar Diagne moom tamit ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko teg ko ci suñuy tirailleurs yi nga xam ne ñoom la waa nasaraan yi daal di faatoon tey bu ñuy ñëwaat bokk na aussi ci moto jagataay yi nga xam ne bu ñu ko taa bi may danañ ci ñëw mais poñ bi njëkk rek nga xam ne tey mooy actualité bi nga xam ne moo gën a nekk ci toile bi tey mooy palak ki nga xamante ne bi moom mooy Hawa Bokar Ly bu njëkk tamit Samba Ndiaye amoon na fi patriote yi ñu jàpp ne dañ ko coowoon mu jeex am na kàddu yoo xam ne Diomaye yëkkati woon na ko fi loolu lépp tey boo ñu koy jàngatal encore histoire Samba Ndiaye jaaroon na fi ñu foog ne foofu lay yem tey ñu amaat beneen coow mooy Hawa Bokar mi ñu est-ce que tey dañuy jàpp ne patriote yi ñoom ñooy coow di coow rek wala ci seen logique ci la ñu nekk carrément. waaw man damay wax ne boo xëyoon tey dégg ñu ne la Maître El Hadji Diouf fan lañ ko ministre. wala conseil ca pale ba. bu mu la bett ndax politique moom noonu la baaxoowee. déedéet kay. politique li mu baaxoowee naka jekk ñi ci sonnoon. maa ñu ëpp fexe ba daan dem ci manifestation yeeg daan dem ci réunion yeeg daan sensibiliser ña gën a nekk ci terrain bi daan def porte à porte boo xoolee tey. amuñu accès sax ci gis premier ministre wala gis président te koo ci woo fi mu ne si ñoom ñi falu maanaam doo ko mën a jot boo xoolee